kujulichimbo kutalibei wa ahlulahi wote nanyu kan mo wote Abdoulaye Fall et le groupe Sop Cherif Abdullah ci Grand Théâtre le 14 janvier 2022 yow mi nek ci bir rew mi sa tank 10 ba mëno fekke bis bi wala nga nek ci diaspora bi deglul ma tektal la fi ngay jaar ngir mëna jënd sa code barkel bu fekke yaangi ci bir rew mi mën nga jënd sa code barkelu ak sa application Orange Money gannaaw bo scanner QR code bi ngay gis ci écran bi ngir scanner QR code bi ngay gis ci écran bi da ngay ubbi sa application Orange Money bo xolé ci kaw ci sa ndey jor amna bouton boy mëna bëss ngir scanner code QR ba ila mën nga dugg ci sa téléphone nga composer Jazz 144 Jazz 5 étoiles 433 779 étoiles 2000 Jazz. Mu laaj la nga confirmer ak sa code secret Orange Money di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak benen SMS bu la seen affiche du yónnee boo xam ne dina ànd ak code bu 12 chiffres code boobu ngay copier dugg si sa Google Chrome nga tapé www.senaffiche.com bu duggee si site bi dina am benn partie boo xam ne foofu ngay jaar ngir connecté wu ak sa code mooy bu bleu bii ngeen di gis boo ci cliquer mu indi la fi ñu bind connexion par code foofu ngay bës mu indil la fi ngay mën a dugal sa code bi ñu la yónnee si SMS bi boo dugalee sa code nga def appliquer connexion bi jàll nga seetaan événement fàttaliku ki kenn dul fàtte boo bëggee utiliser code bi si sa télé wala si beneen téléphone wala si ordinateur faaw nga déconnecter sa code ngir déconnecter sa code da ngay dellu si fi nga ko connecté woon nga bës si bouton bu jaune bi si suuf si sa ndeyjoor ak si déconnecté.